asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. kenn mënta tàyyi ci réew mi di wax ndax fi mu toll nag ku noppi waxkat yi danañu fexe ba yey nit ñi dugal ci seen xel lu yenuwul maanaa parce que manipulation bi léegi ab sëmbaxloo la ñépp a ngi ci biir fi mu ne nii dafa mel na àndatuñu ak seen sago toll nañ ci xaalu jëfur mooy sañatoo noppi dañuy àgg ba ci sax dañuy soof parce que am na position yoo xam ni ku koy jël nag ak façon génnin yoo xam ni ku cay génn ci wax ci ay yoo xam ni la nga cay wax wóor na la ne sa digganteeg sa traayu bàmmeel dara du ci dëgg. sa intérêt képp ngay sàmm dëgg la ñun ñii di wax li ñuy wax mucc ñu ci parce que réew mii ku ciy wax yaa nga ca biir waaye dafa am ñoo xam ni mbir mi ñuy wax lañ leen di defal dong la ñuy sàmm du neen gisuma ci daanaka kenn kuy ubbi gémmiñam di wax te amul loo cay gis sa bopp kon ñooñu toog di leen seetaan ñuy wax seeni caaxaan ñun ñu noppi ci loolu itam wax dëgg yàlla dug nite du fulla du fayda. dégg naa ci kilifa gu ñu woo baat boobu la ñuy mën a wax kilifa ndax ñoom moom la ñu tuddee seen bopp man nag wax dëgg yàlla man booleetuma leen ci kilifa yi man waxatuma la kilifa yi diine ma dégg ko mu ne li am ñoo ko teg suñu bopp bu ñu ko jiiñ politiciens yi maanaam ni réew mi mel mu ne xale yi nga xam ni ñoom ñooy xeex ci mbedd mi di sànneek di taal la wax taal nee na dañu leen a yebal te yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo leen yebal ndax nee na yàlla moo ne bu leen sonn di xas président yi ndax seeni xol mi ngi ci sama loxo su ma neexee ma wëlbati mu dëppoog yéen su ma neexee ma wëlbati mu safaanoog yéen kon dañoo war a bàyyi président yi buñ leen meree buñ leen xas bu ñu wax ci si li ñuy def dara loolu la yàlla dogal ci ñun nañ ko muñ nañ ko accepter. léegi ñu xool ña nga xam ni réew yooyee lu mu tuuti yaa ngi tudd diine ci Sénégal te réew yooyee mën na am gënuñu ñu farlu ci wàllu diine ak yàlla te seeni président normal la leen ko may mooy am fulla ju mat sëkk ci seen yëf yi nga xam ne ñoo ko dénk président kon segam ñoom nekkuñu ca la neex yàlla ci li ñu xalaat seen bakkan la ñuy jaamu ñu ëpp ci yeneeni réew yi nasaraan yeeg ñu ci ëpp waxi yàlla sax duñ la ko wax kon xanaa moos yàlla da leen waroon a seetaan kon ak seeni président ñu leen di mbaañaxe déedéet président yooyu ñoo gën a normal suñu bos bii ak suñu yos yi fi jiitu woon la ko indi mooy réew ma citoyen ye ñoo am fulla ca lañu dénkaane. Rwanda gi Afrique la ne te tanewuñu ñu ci wàllu diine xëy na ci wàllu jikko te ba ñu jugee ci seen génocide bu yàgg reyante bu jéggi dayoo yàlla dafa dogal ñu am président bu baax moo tax ñu tàmbalee dem askan wa taxaw jàppale ko ca la mu nekk. dialogue bi muy wax naan mënta nekk te yaakaarul mu am njëriñ ndax nee na fokk mu am ñu nekk ca biti di woote dialogue kan moo fi am
ku bokkatul ci mbir mi. Sénégal gii kan moo fi am koo xam ni kii bokkul fenn? amul. am na fa sa xol far. kon loolu moom ngay jëkk am problème mu am ko ku nekk ci biti. ñi nga yaakaar ne ñoo nekk ci biti tàmbalee ci yow ñépp a ngi ci fenn. am na ci ñoo xam ne sax fa bon lañu bokk parce que seen njëriña leen fa baax. kan moo fi am itam Sénégal gii ku fi amati baat? kan moo fi amati baat? wax ma ko fii, kan moo fi am baatu? wala boog kan moo fi sañ a ubbeeti gémmiñam di wax? nit ñi duñ la sax xoromal parce que fañ doon xaar nga waxe ko waxoo ko. fañ doon xaar nga waxe waxoo ko. kon tu fermes ta gueule qui que tu sois. fii moom noppi rek te bàyyi ak askan wi ñoom ñu gérer seen bopp seen problème. te waxi dialogue boobu ngay wax ñun waxuñu ko. waxi dialogue boobu moom ngeen bëgg a dugal ci bopp nit ñi. dialogue ba yàgg nit ñi bàyyi fële waxi élection di wax waxi dialogue. waxuñu waxu dialogue, waxi élection la ñuy wax. élection yii Macky Sall jalgati ne du fi amee, loolu ngeen nekk ay mercenaires di ko jéem a saxalal. nekk ay manipulateur di dugg ci xelu nit ñi di wax waxu dialogue ba nit ñi fàtte élection. fàttewuñu élection. on parle d'élection, on parle pas de dialogue. Macky Sall dafa jalgati yoon. ngeen bëgg ko far ci jalgati yoon parce que vous êtes pareil. yéen ak moom a ànd, yéen ak moom a far. te faru leen ci dëgg. nga ne ñu woo xilifa diine yi laaj leen lan la alxuraan wax ci dialogue. léegi ma laaj la, kon bu ñu doon wax ñoom xanaa du Macky Sall lañ koy wax? Macky Sall li mu yor ci ay conseillers religieux, ay conseillers neneen, te kenn ci kilifa diine yooyu yaakaaruma ne tëjal na ko buntam. yaakaaruma ko. Macky Sall kum ci woowoon nga ñëw, wala am na ci ñoo xam ne bu leen woowul bu déplacé dem gis leen yomb ko. kon yaakaar naa ne le problème est résolu. am na ci politiciens yoo xam ni ku leen wax waxu diine ci affaire yi, diine kay maandu la wax, diine gore la wax, diine yiw la wax, diine sàmme ak jàmbur la wax. loolu ngeen war a commencer, te moom la Macky Sall jalgati. commencé leen par le commencement. nga ne fii ku ñu fi yaakaar buñ ko fi tegee mu indil ñu lu yées li Macky Sall, nañ dem ba àgg ca. bu ñu demee ba àgg ca kooku indil ñu lu yees, su boobaa ñu xam ni nattu bi moo jeexagul. waaye li leer ba leer mooy lii ñuy dund fii jamono yi ñu toll daal bëgg nañu mu deñ ak nu mu mën a deñee. donte dañuy jëlub xaj teg ko ci boppu réew mi mu ñuy matt ak di ñu mbaw. nañ jëlub xaj wala mbaam ñu teg ko fii muy ŋaax ak a waŋeetu. moo ñu gënal lii ñu nekk. moo ñu ko gënal. yow bu fekkee ne yow dangaa bëgg mu continuer parce que danga ci gis sa bopp. mu ne nan la ñu amee lu ñu bëgg? dëgg la, ay jaam jullit, ay juif, ay chrétien yi gëm yàlla jaadu na ci toog ba yàgg def inaaba, def tawba. képp ku gëm yàlla jaadu na ci yow nga toog ba yàgg tuub deltu ginnaaw ci jafe-jafe boo jànkonteel, wala nga ñàkk jànkonteeg jafe-jafe, wala lu mën a xew. waaye loolu suñu boroom xam na moom nu muy doxale ay mbiram. yàlla du jeune homme buy dox ci mbedd mi nii sol pantalon nga moom yor, déedéet. suñu boroom du noonu. yii dara safu ko ci, amul lu ko déranger moom. xam nga liy déranger yàlla mooy ay jaam yuy dund ñii di noot seen moroom. ñii di noot seen moroom. tooñ ci kaw suuf moom la yàlla mës a gën a bañ leneen sax. ñàkk koo jaamu du problème am, parce que yokk ko wàññi ko.
mais suñu borom li mu gën a bañ mooy ñaawteef yi di dox suñu diggante te loolu lañ ñu nekke di ñu ko def guddi ak bëccëg ñu taxaw ne loolu bëgg nañ mu jeex ñu ne déedéet du jeex par force day continuer sa catégorie googu day continuer pour lan fu ngeen ko teg parce que yéen a ngi ci seen donkaasi gi ay nit ñoo xam ne ñi waxal nañ ko seen bopp nee na ñoom nguur rek la ñuy àndal nguur bu nguur dikkee daal ak tànk mi ngi fi daal moom la ñuy àndal bu randooñu parce que da ngeen a bëgg noos vous êtes pourris yéen mérité wu leen nit ñi di leen tudd seeni tur mérité wu leen sax nit ñi jox leen loxo parce que yoon wa seeni maam fakkoon di ca jaar ci jub ci ngor ci maandu seeni baay di ca góorgóorlu kemtalaay yéen wàcc ngeen ko bu yàgg bëggatu leenum njàng bëggu leen jàngale jàngu leen alquran jaamuwu leen yàlla teewluwu leen doxu leenuk bokk dimbaliwu leen néew ji doole ji amul kenn ci yéen kuy xëy lu dul ci yittey boppam la nekk yéen lu leen waaye wax ci lu bon rek war na ko xeeb parce que baaxu leen ci réew baaxu leen ci àll baaxu leen ci réew baaxu leen ci àll te jot na nag nit ñi wax leen ko nag te bañ koo bës-bësal mérité wu leen nit ñi di leen respecté parce que segam coono bi nit ñi nekk gisu leen ko déggu leen ko ñoru leen coono bi ngeen war a xool nit ñi xiif nañ mar nañ feebar nañu mënuñoo faju tumuranke nañu seeni doom ñi ngi ci difficulté te loolu yéen a ngi ciy teg seeni bët guddeeg bëccëg subaak ngoon ñuy saax-saaxee suuf si ci réew mi yéen xëy na da ngeen a bokk ci ñi ñuy sédd di leen di joxi suuf damay tabax jàkk damay tax daara ñu jox leen di leen joxi enveloppe di leen mayi oto di leen jox carburant di leen joxi passeport parce que loolu dafa neex ci yéen mais noonu mu neexee ci yéen noonu la mettee ci askan wi te askan wi dañu ne y'en a marre sonn nañu nous sommes fatigués dañu sonn kon yéen bu fekkee ne neex na ci yéen xam leen ne neexuñu ci kon ñun ngeen di jàkkaarloowu leen ak keneen vous êtes mauvais vous êtes foncièrement mauvais assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh